أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokk taalibe Mor Sall moo leen nuyuwaat bu baax di leen ziara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziare bi alxalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Seydil Muntaxa ibnu Cheikh Mahamadul Bachir di ñaan yàlla suñu borom guddal fanam te wér li cëram ba naal yi mu sóob ci liggéeyal ko maam ñu terte mu àggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziare bu baax mboolem waa seen YouTube Kennul Ahmadou di wax ni seen mbokk Mor Sall moo di kaat ak yéen ba tey ci yóbbal bis bi ñu nekk ñi téereb Serigne Touba bi ñuy wax Masaalikul Jinaan tañ tolo woon démb fi Serigne Touba dañuy xamale nit ki nan la war a góorgóorloo ci xam-xam ak ni mu ko war a jëfee ak ni mu war a fexe ba di jëfee xam-xam fiq ak tasawuf Serigne Touba dañuy wax ni wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal du ñu xamal njariñu xam-xam waaye di ñu xamal tamit njariñu jëfe xam-xam ndax xam-xam boo ko amee te jëfewoo ko tamit dootu am njariñ day mel ni rek ni yàlla wax ci Alxuraan masalu lazina humilu tawraat masalu lazina humilu tawraata summa lam yaxmiluha ka masali ximaar yaxmilu asfara bëri xam-xam te jëfewoo ko day mel ni rek mbaam mu saf ay téere lam saf lu baax la waaye xamul njariñam mooy am xam-xam te jëfewoo ko moo tax mu ni xam-xam ak jëfe nag ñay ñaari yoo xam ne ñaari buum la yoo xam dafa jokkaloo te day jëmale jaam bi ci texe moo tax mu ñuy wax naan na nga farlu yow jaam bi ci jëfe xam-xam waaye na nga farlu tamit ci sellal ci bépp ñaawteef yoo xam ni am na fa fiihi majtahid wa fi tasfiyati bi kulli afatin wa fi tanqiya mu ñuy xamal tamit nag ñu war a sellale sunu jëmm yi wa saxixan bi sidixi wal ixlaas kilayhima tasfar bi ixtisaas nee na ñu saxal di sellal dëgg waaye tamit ak sellal nee na ñu wéral ko bu baax ndax ñaareel kat day jëmale jaam bi ci ak jagle maanaam day jikk yu baax yoo xam ne jaam bi war na cee góorgóorlu baax muy dëgg waaye ak sellal tamit ak di topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ya ñoom ñi nga xam ni seen jeexital ya ñu cey roy muy saxaaba rasulullahi wa bi tibaa sunnatul muxtaar sallallahu wa sallam alayhi bari wa alihi wa sahbihi wa man tabi asaarahum min muqtadin wa muttabi day julli ci yonent bi ak saxaabaam ak ñi nga xam képp koo xam da ngaa topp jeexantalu ak ñi nga xam dana topp jeexantalu yonent bi mooy jëfam ya wa min tabi ak ñi nga xam dana topp asaaram jeexantalu ko ñu ñëpp ak ñi topp jeexantalu saxaabaam yi leen ci roy ñoom ñëpp dafa jullit ñoom mu ni na nga nekk yow jaam bi di taqoog ak ju foo toll da nga boññi nelaw yi da nga sax ci li nga xam ne tey jii bu dee doon ñëw kat du la bett da nga góorgóorlu baax a baax ci loolu wakun mulaziman li maa xat saxula alayka minha wa naayka salaam mooy na nga maytu wàññi nelaw yi bàyyi taayeel waaye da nga sax ci li nga xam ni da nga ca sax donte dee la caa fekk sax doo rus maanaam nga nekk ci lu baax ba nga xam ni bu la ci dee fekkan sax doo rus ndax dee moom day bette kon yóbbul bi daal mooy Sëñ Tuubaa xamal nañu baax a baax ni ñu war a def mooy ginnaaw bi ñu sàkkoo xam-xam ba pare ba xam-xam yi nee nañ koy jëfe ndax xam-xam ak jëfe ñoom ñaar ñoo ànd mën nañu farlu ci sellal farlu ci jaam yàlla farlu tamit ci dëggu waaye di sellal suñu jëf ñun jaam ñi waaye nag ñu topp tamit sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñuy nekk li nga xam ne tey jii bu dee ñëwoon wax dëgg yàlla buñ ci fekkee duñu rus mooy ñu jéem a nekk lu baax ndax dee day bette muy tamit ñu wàññi nelaw yi wàññi taayal gi ak yu mel ni moom mooy jikko yu bon yi kon ñu ngi yemale foofu kàddu gi ba suba ak jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu